Waaw, chose promise, chose due. Ñoo leen ko diggoon, ñu ngi nii nag ñu nag yéen sabar tour fasiyéene commencé tey incha allah ñu ngi fixé sur calendrier fasiyéene ko wàcce ba zéro. Yeneen dates yi xam naa dina leen ko wax ci kanam incha allah rabbi. Waa kon ba ci kanam. Waaw mais tey la tey, suba la suba. Tey nag dara wàccee fii ba mu mel ni tukku sa ba sañ na ba réer na ba. Maa la wax lii mais tey du yomb. Dana mel ni téeméer yemb ci benn. Mélangé de rose group. Saa yi dates yi ku teelul bind doo am date de. Tey nag c'est sokalante la dina wàcc. Ah tey nag dañoo toog ak ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko wax fii ci Italie muy Aladi Lakhbouz May di Grand Griot nekk ci dëkk bi macha allah. Waaw ñu lay laaj nag tey noo gisee sabar tour bi nga xamante ni tey ñu ngi koy commencé fii ci Sesto Kalende ak jigéen ñi nga xamante ni ah say jigéen lañ say xarit lañ say am di jàmm lañ Aladi Lakhbouz May loo xam tey ci bés bi. Asalaamaaleykum di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal ak ñëpp di la nuyu yow Njaga. Njaga moo sama papa Thiaw Baye. Di ziar sama xarit sama rakk Lay Rose nga xam ne moom sama diggante moom kenn xamatul lan la. Sama nag soow ak suukar la moom xoyal naa wala xoyal tout rek. Macha allah. Waa di wax ne ñëw nañ fii tey jàppale comme ni nga ko daan defee rek chaque année waa Sesto Kalende service bi tey le 27 avril ñu koy defee fii ci Tayino. Di ñaan yàlla bés bi yàlla ci dugal jàmm yéen tey jàmm di ñaan yàlla lépp ñu ci seen tra yàlla nañ ko yàlla defal parce que ñoom sa nay jigéen ñu baax lañ di soxna làmp ak jigéen ñëpp ñu topp ci ginnaaw ñëpp nag jàmm jàlloo ñëpp rek maa ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne rek moom tey moom xam naa ne fii du yomb nag avec rose groupe rek ñoo tey fii du yomb laay. Waaw kooku nag mooy Aladi Lakhbouz May mi nga xamante ni ndaanam ku li fàddrin la di grand notable fii ci Italie kon xam naa laay dañuy dem ci kanam ci biir xam naa ni sabar yi ak junj yi war nañoo yëngu kon si kanam incha allah Lakhbouz looy tàggatoo looy wax mbokk téléspectateur Rose Group TV. Waa di wax ni téléspectateur Rose Group TV bii moom Rose Group moom dama yaakaar dama ñaan yàlla man dem ba dégg ko fi ñuy dégg ay BBC wala fa ñuy dégg TV5 wala fa ñuy dégg TFM parce que tamit vraiment ki ko jiite sunu rak la sunu xarit la te il est ambitieux. Waaw li tubaab bi naan la peur est dans le cœur de celui qui ignore son destin. Bu ragal dara demal ci kanam. Waaw ba tey mbokk tamit sama dateel Rose Day bii bi waaw ñu ngi nii ak mafia bi ñi nga xamante ni ah Fula Pikiro ñu naan fay doom ah tey nag ñu ngi toog ki nga xam ne mooy ndaanal ku ñu fàttali kenn du ko naatable muy ah Aladi Cheikh Dieli waaw tey moom du yomb ndax Rose Group moo xew ne waaw ñoo ñëw fii Sesto Kalende tey kon tey dëgg moo fi war a wàcc tey. waaw léegi noo gisee sabar tour bi nga xamante ni tey lañ koy waajal tey mais premier bés bi ñu war a wër Italie bi yëpp tey di premier jour bi nga xamante ni seen yëpp mooy seen tour bi. waaw loolu moom xam nga ne comme ni koy waxee dañuy ànd bokk liggéey xam nga pour bëgg a doxal sabar wan leen ne sabar mooy sunu culture ñun sabar dañu xam waaw ndax sunu maam daf ñu jàngal luy sabar kon maanaam sabar tour bu ñu koy def mooy ci Italie bi kon warul yomb daal waaw. kon tey lan lañ mën a xaar ci Cheikh Dieli tey ñu waaw loolu la après si kanam la tey gën du yomb daal waaw. waaw bu ñu duggee ci Cheikh Dieli nag dañu dem ki nga xamante ne mooy sunu kilifa fii ci dëkk bi tey li naan ku ñeme dañ daal dee waaw te ñoom ñoo xar yi yor dañ ko xamante ne ñoom xar yi bu ñëwee lépp dañoo fekk lépp pare. kooku nag buñ koy wax muy Aladi doon jaay bi jaay bi bu rose ah sunu Aji Seck sunu mag sunu kilifa sunu lépp Aladi yi doon jaay loo ko xam tey si bés bi nag ñu gisee. waaw bés moom xam naa ne moom ñun lañ bëgg ci yàlla si moom lañ nekk dëgg la comme yàgg nañ tëgg ci Lombardie ak partout en Italie. lii min ne jot daal xam naa dañuy gën a dañu amat doole rek ndax Rose TV dañuy gunge muy def ay sabar ci dëkk yi bu ko defee nag lépp daal di leer. ñu tàmbalee tey kii ci kanam rëpp tu sais moom koor gi jeex ñu tàmbaliwaat jëm ak yéen ba déwén. waaw dégg nga jëm ak yéen ba déwén waaw léegi nag léegi nga xam ne respectateur yi nga xam ne ñoo la seetaan ba mbale di may tey. waaw lépp lu bees rek xam nga Rose Group moom. Lay Rose moom am nga ay création la yoroon. Njaga Mbaye it yow nga nekk ci wetu Aladi Thiaw Baye di sa Baye. lu gars yi fàtte nga joxe ko kon xam naa ni. du yomb. waaw dégg ngeen nee na nag tey du yomb. waxuma ko nag Aladi Thiaw Baye moo ko wax te buñ jógee foofu dañuy def ci nga xamante ne mooy Aladi Ker.
alim ker sek sek biram gey ke yaay awa jagn deug neexul ala dalu ker te lo xam ci beus bi ha ak wa delegation beus bi nga xam tan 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 ko initier ci ci ce local mo lolou ya gëna tay non parce que tay mom loxé na man bambat ah ma wax li tay param may ko beus bi ñu préparer spécial mo ci mo ko mom da nak ñoo xamul ah mo lu beus bi waye gëna ci fadi ah ma wax li waaw deug neex deug neex dañu ñu beex ñu waye gëna dañ koy may légui annex crédit bi def bu ci def fofu na dañuy dem ci ka xamantene moy sama kan bi gëna ganda ganda pata fuf ñu ganda yoy lolu non ci xawdi moy adi ko tamam ko xam xam ko ci dina lam xam ko ci sorano xam ko ci ndanga yëp ah xam na ni gaay ndam won nañ ko nak waye tay nak da ngeen am lu amul ben ci annex crédit bi def ci rose lay sunu doom lay sunu xarit limu jottale tambale ko ci bismillah rahman rahim yalla ko yegal ci alhamdullah rabbil alamin wañi ko tan fekke nga ci fekke bes bi bekk ci bay fali bekk ci sama gaay di ñaan yalla fi yalla def jamm ci kaw ci karam sama gaay waaw ya xam yalla def jamm ci kaw ci karam ha ni wajal la nak ko ko ñaar rosé mama ni ala di alsan ha di setti doomu ci di setti di ngay rose di sunu xar di sunu doomu lay wa ala lay lo wax ci bëss di anu wala di yom avec rose group dès le premier dans bi ana ma ci wati inshallah ha wa ci taw ci taw rek mais amu dañu bëgg nga may yu lu ndaw rek nga xamé tay spectacle bi ñi bëgg lu ndaw rek no ñega may xalé bu ci taw waaw roof yaakul jeul te tigé da ngay ni yaakul mafé waye ñambass yaakul sër ci bu ko dul yeppal buñu jëlé fofu nak dañuy ñëw dugg légui ci biir wala len baax yi bési wala len dugg ni bési baram bay na ma ray ji ah ay wi ya samba lool la ba ci biir waye nak fecc bu leer bu neexé lay jaar jamm ca mbag ya ki nga xamanteni moy ménager bi ménager rose group nga xam nga di dal yépp ma sha Allah moko lu jël ci dal yépp ba fu ñu mënti dem ñu jox ñu kër naw ñu koku nak moy Allah di sayba kër di ménager rose group waye yeen say sax mu jël mom ba ñu bala waaw di ñu neexu Allah di sayba gi nonu sayba noy ñu yoon wax té spectateur rose group ak lan nga leen di wax lan nga leen di dig man di ñu mëna dig moy télu jël dal rek aha do do ko defal wa rose group do mel ay bax lu bëss ah mais dama bëgg xam ñaata tam nga ci ci italé ñaata tam essay garne bi do fess garne bi fess na fess wa de ngeen loolu dina garne bi fess na ni nga xamantene nak bëgg woon nañ bok da amagu dat wa ba légui li nane digë dégé yaqul ma fa mën ngeen woté ci numéro yi nga xamantene di nek affiché yi ci fu xamna nak après koor gi lay doon inshallah ñu jëm ak prémataire xol yam tax mo xamantene dina lebu est ce que sax dina am waye nak dinañ ko ci jema xat xadal nak nak rose group du wa lombardia kessé ko mom du wa mina kessé ko mom wa bergamo kessé mom ko italie gi yépp europe gi yépp ko mom à travers partout dans le monde kon nak ci kanam assure volta e dove dire che bisogna
ringraziare tantissime altre persone, forse che meritano anche loro di essere matrina, ma mi chiedo ogni cosa come mai mi fanno ogni anno matrina. Comunque sono molto lieta, molto contenta e fiero di essere qui. Allora, loro hanno tante manifestazioni, tantissimi progetti che stanno facendo. Quindi loro sanno che da soli non vanno da nessuna parte, per quello che sono riuniti per andare avanti. Se vedono bene, adesso la comunità europea si è riunita per poter avere un po' più forza e andare avanti. La comunità africana si sta muovendo, quindi tutti noi dobbiamo sapere che da solo non andiamo da nessuna parte e di mettersi in testa che dobbiamo riunirsi e fare tutto quello che dobbiamo fare. Se uno può fare una cosa, sicuramente 10 faranno molto di più. Quindi ringrazio a tutti e auguro a tutti una buona festa. Grazie. Bisogna dire che le donne africane you